5M TV Sénégal 5M TV ngir nag ngeen mën a jot suñuy vidéo ci biir réew mi ak bitim réew da ngeen di abonné bu ko defee nag ngeen mën a jot bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci 5M TV Sénégal. liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati moom laal suuf. Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké dañuy laaj ci jamono yi ñu nekk nii ndax dañoo seetlu ne nit yi ñu ci ëpp dañuy nekk ci ay caaxaan nekk ci loola neex te koo ci laaj ne ko li nga nekk ndax ba nga cee faatu danaan déedéet ndax kenn bëggut a faatu ci ak mooy yàlla nit lu mu dox def xanaa bëggul faatu ci ak mooy yàlla waaye nag dañuy topp seen bakkan nekk ci àdduna rek jàpp ne duñ fi jóge benn yoon te xamul ne àdduna lu gàtt la. Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké looy dénk ñooñu nga xam ne dañoo nekk ci ay caaxaan. nit ki lu mu bëggul dee fekk ko ca na ci gaaw génn laa taatikum illa baxtatan yasalunaka an ilsaati ayyaana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa huwa thaqulat fi samawati wal ard laa taatikum illa baxtatan buy ñëw dañ naan nu mën a amee ba yàgg rek ñu ne ay la yéwén ñu ngi fàttaliku ci at yi weesu rek koo xam ne day yëg ba wàcc fa mu doon liggéeyee faatu am koo xam ne day yëg tàmbali ko sa liggéey faatu bokk yi nag ma jaaraat ci koo xam ne lam doon liggéeyee ba muy dund naam ba nit ko fa fekk waaye bëggul ñëpp fekk ko fa. te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am ci sa YouTube directement.